asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñuy ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. waxtaan wi ñuy def tey yaakaar naa ne nag mooy mu jëntalu waxtaan ci tomb bi muy ba tey rek ci jafe-jafe yi nga xam ni nit ñaa ngi koy jànkoonteel ci seen néegi sëy. ndax nag xëy na liñ ci mën a wax yépp bari na, mën nañ ci wax lu bare loo xam ne lii réalité la yu nit ñi di dund ci seeni biir kër bëccëg bu ne guddi gu ne di ko jànkoonteel. wax nañ ca nag ci njaalbeen gi ci rapport yi nga xam ni moom la wéy dencante yi war a am, boo ji wax ci sax ñi nga xam ne ñoo leen yilif yan taxawaay lañ ci war a am. kon tey dañuy daaneele rek ñi nga xam ni ñooy jigéen ak góor yi nga xam ni ñooy dencante te war a teg seenub dencante ci mbëggeel gu naturel goo xam ni gi dara raxu ko, tëral ko ci bokk, tëral ko ci yéene, fas yéene ànd te yàlla tax. loolu nag góor ak jigéen la concerné. kon bu ñu demee ca njaalbéen ga, li nga xam ni moom la ñuy conseiller suñuy doom ak suñuy jarbaat ak ñi ci maase ak suñuy sët mooy rikkawaay bu leen dugg ci sëy boo xam ni bii ay njibar ñoo leen koy yombalal. li wér te wóor mooy képp koo xam ni kii fexe nga ba góor bëgg la walla jigéen bëgg la nga takk ko, jàppal ci njaalbeen gi ne yow ab dof ngay sëyal, ku àndul ak xelam moom ngay sëyal. te yaakaar naa ne boo dee nit xam ne waroo ci am plaisir ba la gënal, ndax xam nga ne kii lim lay defal lépp soo ko yóbbul woon ci jibar mu jekk ko mën na am du la ko defal. te na la leer ni loola nga ko def xawma lu ñuul xawma lu weex, suñu boroom tabaraka wa taala mi ngi lay xaar. la jëm ëllëg waxaguma ko de, waaye bés a ngi ci bés yi, gis nga loolu nga ko def ba taf mu dof, bés bu ko suñu boroom dindee dina mel nu la neexul. loolu danay baral di am, ngay gis góor jigéen def ko ay yëf jekk ko, walla jigéen góor def ko ay yëf jekk ko, takk ba mu dëgër ñu ànd di sëy ndax takk nañ sëy ba mu mel na lu neex ci njaalbeen gi nag ku jigéen ki topp ci góor ki rek di daw, walla ku góor ki topp ci ku jigéen ki rek di daw. suñu borom bàyyi rek ndax moom amuluk yàkkamti te lu ne amal na ko àpp. bés bu say xàmb tojee, su dee ku góor ki la, ku jigéen kooku mën nga koo yor te doo teqalikook moom ba pare muy sam cambal di sam lakkal. walla keneen ku gën a naturel le, ku gën a barkeel le dana dikk ne ko panget ci sa loxo nga toog di jooy fa nga ko gën a bëggee. ku jigéen kiit kasaalika. kon dugg ci ñaanu wayjur, dugg ci ñaanu imaam bi mu ñaanal la barke, dugg ci sa ñaanu xarit yi, dugg ci yow say sarax ak loo xam ci lu baax ngir yàlla barkeel. waaye bul ci dugge mukk looy jamb di jox ku góor walla ngay jamb di jox ku jigéen, ndax loolee du am mujj. maa la wax lii. am na ñoo xam ne sama vidéo bi buñ ko déggee danañu xam ne noone la seeni mbir demee woon, walla gis nañu ñoom koo xam ne noonu la ay mbiram demee woon. kon di leen moytuloo seetkat yi ak firikat yi ñuy firi seeni gént. seetkat yi ñoom bari na sëy bu tas ab seetkat a ko tas,
te ñàkk fulla ak ñàkk fayda weesuwul seetoo ko laata nga ciy dugg ba pare dem ba ca biir di tas sëb sëy ndax ab seet loolu moom wax dëgg yàlla du ak nite nag déedéet danga waroon a seet bala ngaa dugg nag seet gauche seet droite seet kaw seet suuf seet biir seet biti ànd ak nag lañ nga seet buñ la ko waxee bu la doyee baax na bu la doyul nga xam ni su ëllëgee lu ca dikk danga ko war a gérer waaye waruloo dem di seeti yor sa jabar am ak moom 4 doom 5 doom xëy benn bés ñu ne la seet li kiiwul nangam nga wëlbati ko fase ko ci loolu de wax dëgg yàlla moom l'islam bëggu ko de kon seetkat yi ngeen moytu leen moytu tamit sëriñu tariyaax yi nga xam ne ñu ngi lay jox am demal nga jox ko mu naan am boole kook nangam ak nangam am indil ma karawam demal indil ma mbubb mu sol te footaguñ ko laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim moom mi lay defal de moom dugg na safara ba pare moom mi lay defal te bi mu duggee safara moom fexe na ba yootu la dugalaale la safara bu àddina nag ak bu àllaaxira yow moom bu àddina ak àllaaxira lay booleel ndax sa alal dem na loolu nga def mën na laa jural musiba ndax mën naa sa borom kër mën naa feebar wala sa jabar feebar parce que li nga ko jox mu naan ko wala mu lekk ko moo ko yóbbee ngeen di wër àddina di wutu fajar ak saafara te fekk li ko ko teg yaa ko yóbbee kon nañuy moytu sëriñu tariyaax yii ngay ngi jël dem ci moom toog jox ko turu ndey ak tuyu baay dégg nga mu laaj la indil ma lii indil ma laa wala iyaasu billah àgg nañu ba ci jigéen sëriñu tariyaax bi laaj ko moom ay régalam xam nga régal ku la ko laaj war nga tiit yow ku jigéen ki war nga tiit war nga tàqali ko sa sago daw ay kilomètres dànd ko te xam ni kii lim lay laaj dara sellu ci nga gis ci ñoo xam ne ñii àgg nañu ba ci sëriñ sàkku leen ci seen naïveté seenu nooy bopp li ma lay defal de faawu maa la ko mën a defal nangam wala yaasu billah yàlla bu fekk nag jëkkër ja nekk bitim réew mu la doon defal loola faf nga jële ci ab biir lii may wax mën naa leen ci limal ay cas fii ma toog di wax bari na fi koo xam ni kii la ko dal jëkkëram wala jabaram moo ko def bari na fi koo xam ni kii jote ga mu jote ak ay goroom looloo ko jural parce que da ngay dem di wutlu ay yëf mu jural la faf loolu wala fi jox saafara su jur jàngoro yeew sa goro te gémmiñ ga wala yeew sa jëkkër mu lay topp na xar di toppe nit mais loolu boo ko mënta def lu naturel lu normal toog sëy sa sëy bi rafetal sa jikko melokaan bu yiw fees ko del ba du talawute leneen mais boo feesul parfois c'est comme ça aussi parce que la nature a peur du vide kon moytu rek sëriñu tariyaax yeeg seetkat yi danañu yàq seen àddina te daray jaru ko nag dara parce que nag nit ki ku ko déglu loolu li nga bëgg a dégg rek ngay déglu généralement ki sol dàllam di dem di seeti xamu leen ne yéen sëriñu tariyaax yi dañoo xam seen psychologie dañoo xam psychologie sénégalais kër ga muy tabax te àggagul yoon wi ngay waaj a doxi sëy bi ngoro gi nga nekk ngoro gi nangam dégg nga sëy bu yëngatu bi yow kat sa noon yi ci kër gi sa njëkke yi yooyu rek lañ leen di jox parce que xam nañ ne mooy suñuy réalité ñun ay fin psychologue lañu nag bu la ci junjaat su la nappee jàppale ci poñ rek lu mu la waxati nga gëm ko jàpp sa xel mi nag lëmbaaje ko ba nga dem ba tas sa sëy wala nga wàcc sa soxna te fekk yooyu yépp dara amu ca kuy dund di feebar kuy dund di am jafe-jafe kuy dund di ami problème kuy dund ainsi de suite
li lees wërta dangu mooy moom jabar ñëw sëy si jàppul sa ndey comme ndeyam jàppul sa baay comme baayam mais say frère ak i sœur bokkuñu ci sëy bi foofu sax la ñuy daaneele si mënuloo accepter waroo ko accepter ñoom ñu góor ñi mën a takk seeni jabar ëllëg dem ñu jigéen ñi war a sëy dem sëyaguñu wala tas nañu dellu si ngay nangu ñuy yàq sab sëy ci ay caaxaan waruta nekk seen yoon nekkul ci sëy bi njëkke amul place ci sëy rakki jëkkër wala magi jëkkër waruñoo lijjanti sëyub jàmbur yaay sax waruta lijjanti sëyub doom waxuma la ak baay waxuma la ak nag ay frère ak i sœur soo soxlaa nag conseil te seen xel rafet mën nga leen a laaj buñ la doyee nga jël nag loolu ñu la wax boole xelum keneen ak xalaatu keneen koo xam ni kii moom ku impartial la moom farul ci biir mbir mi nga boole xalaat yooyu yëpp seet ko seetantal ko soog a jël sa décision waaye déglu say mbokk ba tas sa sëy wala sa jabar ñëw ci kër gi moom it bëgg a dox sa digganteeg say frère ak say sœur parce que dañ ci am àq ci yow ñoom say seen yoon nekkul ci sa sëy waaye su fekkee ne da nga am alal war nga leen a mën a dimbali war nga leen mën a taxaw bu ñu nekkee ci situation waaye sa jabar dikk dox seen diggante te ndaxam ma ngay rong laasu ay mbokkam moom ngay lijjanti ay mbokkam yow mel na li nga nekk tayoo ko say rakk ak say mag nga sànni leen à la corbeille yooyu yëpp ay problème la ci biir sëy yi nit ñaa ngi koy jànkoonteel te lépp ak nitoo di ko rekk koy indi ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.